وجهت وجهي ذا غرب من الله بدار ni nga xamee ne noonu la gënalee nit ñi gënalee ko bis yi guddi ajjuma bëccëgu àdduna guddi altine bëccëgu altine weeru koor laylatul qadr laylatu mawlidin nabi guddi gàmm tabek suñu borom gi di gën a sotti ku ne waame waaye ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duy ko ku mu fekkul nga taatan sa ndab wala sa ndab salte du ca sotti dara sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu laha seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti ay upp yu muy upp di sotti ak tabeem na ngeen fexe ba taatanu ko moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande yàlla di wàcc ci la leerug yàlla di wàcc faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya yàlla nekku ca ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte yàlla seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam fees bërëb ba dugg ci xol yi walbati seen xol walbati seen xel jëme ko ci àdduna fàttaloo leen dee fàttaloo leen àllaaxira mu mel ne béréb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi muy ngëm yi nit ñi fi gëm léegi borom xol bu lëndëm bu dugg seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si bu dugg see mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp léeg-léeg muy bëgg a fay léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg yenn yi fay mooy ngëm yépp day wàññiku noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu bu yàggee leeru ngëm ya dana néew doole ba seytaane gën a am doole dugal nit ñëpp jaaral leen ci yoonu texee di jaaral leen ci yoonu perte jaaral leen ci yoonu réccu ëllëg gën leen a sori yàlla waxtu woo xamee ne nag borom ngëm yi daje nañu seen xel nekk ci yàlla rek ñuy waxtaane yàlla seytaane day bu jubee fo béréb ba day daw day tiit ragal bu ragalee du fa jege mukk du fa dugg si ni nga waxee woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi néeg bi mooy xol bi ni ma ko waxee woon rek seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg def fa musiba dana fa nen dana fa tàgg nen fa toj fa dem yoonam wacc ko fa nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami yàlla yi mu ne ñett ñi ñaar ñi sonaluñ ma kenn ki rek moo ma sonal ñu ne ko kan mu ne ki dul mooy mukk mënuma fexe ba mu jàddloo ko ki dëkk ci mooy jaralu ma jóg bu ma ko rombee rek kontaan dem xam ne la ma bëggoon ma nga ca waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub boo xam ne gu dëggu la ci moom du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ du ma noppalu du ma ko bàyyi kooku mooy ki ma gën a sonal wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori taxaw fële woo leen ba ñu dégg baatam yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom mu samp ci ay pusa samp ci ay rabbu ay dëkk ay xal yu safara ne leen ñëw leen ku ñëw mu teral la ganale la ngan gu dul jeex mukk defal la li nga bëgg lépp ku yem ci yoon wi bukki yi ak till yi lekk la jaan yi màtt la noonu la dunduk àdduna gi mel nit ki day muñ tiisi àdduna muñ naqari àdduna muñ nattu te jullit moom lu naqari mënu koo dal jullit bi nga xam ne defar xolam defaru na dara mënu koo naqari ndax bu ko tiis dalee mu ne suñu borom day daf may nattu ngir seetal sama bàkkaar wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja wala dafa maa bëgg a teral ëllëg ndax suñu borom xaritam lay nattu
bu la nit tooñee nga ne kii de suñ boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man may ko kàttanu mu mën ma tooñ naqaral ma ngir sama xol naqari ndax sama bàkkaar wàññi ko waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënul a baal lim ma def dana alku wala mu am bàkkaar wala mu dem safara te bëgguma woon benn jullit dem safara ba ñu ne bu la jullit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari na nga naqarlu bu ko ñaanal ñaan gu bon bu ko yéene lu bon ndax suñu borom moo la nattu alal jooju mu la joxoon moo ko nangu yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu yàlla nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk ndax ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu yàlla seytaan dina la boo ko joxee ñàkk de da ngay perte de bala nga ko amati da ngay sonn de xaalis bi yombul de te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de boo toppee ñii da ngay ñàkk ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i di la tere itam ne la téyeel bul joxe nga jëm ci jëf ju baax itam muy julli muy koor muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere waaye wallahu ya'idukum maghfiratan suñu borom taxaw naan laa boo ko defee ma defal la lii de boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan waaye wallahu waasi'un alim ñu ne la kon na nga tànn ñi ngay xaritool ku mel ne ki ma waxoon léegi sidna Ali ne fala tashab axal jahli fa iyyaka wa iyyahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bul ànd ak mukk aji réeram nga ci la lay wàlle ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol boo ko toppee rek perte nga fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naa ak moom ànd ak moom mu dugal ko ci leneen xarit bi lay dugal ci jëw di la bañ loo diw sàngam di la wan ayibi jaambur ji mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal yàlla nekku ca yërmande yàlla nekku ca xarit bi lay tooñloo bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay ndax dana xañe am na ci yenn ci leer yàlla yoo xam ne la rek mooy mbañam bañeel bañ jullit mooy mbañam ak yi nga xam ne tayeel mooy mbañam ak yi nga xam ne reggaay bu ëpp bu sax mooy mbañam boo bëggee xeeti leer yi bari da ngay wattandiku yooyu yépp te doomu aadama bi ni ma waxoon rek ne suñu borom bind na ko noo xam ne lu mu bëgg a mën ko ci tàggat boppam waaye nag na am njàmbaaruk muñ ci tàmbali bi ndax soxla woo xam diine ak jëfe ko wattu neenal jamono bàyyi jamono mu paase ci sa dund te dund gi benn yoon nga koy am te guddul te dund gi fukki at yi nga njëkk am wala fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defuloo ca dara boo dundee itam juróom-ñett fukki at daanaka fukki at yu mujj yi doo ci am kàttan ba mën cee def lu am solo diggante bi nga mën a jaamoo itam soxla yi bari na itte adduna yi bari na da nga tàyyi da nga ñàkk di wuti da nga ittewoo yu bari ba tax na la nga ci waroon a jaamu it doo ko mën a jaamu kon nit ki bu seetee ni jamono gàtte ni mu xate ni dundam gàtte dana wattandiku yu bari te dana góorgóorlu fa mu bari neenal jamono tax na nit ki war a wattandiku kon perte na sàmm ndax ñàkk a sàmm dana yàq jëf ni ko añaan di yàqe suñ boroom dafa fonk jullit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxoom teg ci kaaba gi ne ko yow tabax bii ñu tabax ngir yàlla tabax la ci yàlla di jëm si ci yow ngir yàlla toj la ñu tabaxaat la ma toj la ñu tabaxaat la ba muy nang bi moo ma gën a lor benn yoon benn jullit kon lor jullit ndax dañ ne xormatul mumini azamu min xormatil kaabati war may jullit moo gën a màgg war may kaaba gi juróom-ñaari cër yi mu dénk te dina ko laaj ëllëg nu farlu ci sàmm ko te nu yaru wattandikoo lor jullit boobu bokk na ci bul toppatoo ayibi jullit ñi bañ nañ ko ba ne sax booy dugg ci néeg
yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha booy dugg ci néeg bu dul sa néeg na nga tàggoo bañ na la duggal wala day tubaab la ñu amee foofu dañuy fëgg koŋ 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 ñu ci bari ñenn ci xale yi buñ nee bismillahi duñ xam ne dañ leen ni ngeen dugg ndax tàmmuñu ko entrée wala oui la ñu tàmm ñu soog a dal di dugg bala ngay dugg ci néeg bi nga moomul hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha buñ ne lee dellul ca gannaaw ngay waa ji mooy baadoolo maa ngi ñëw di ko nuyu bëgg mu naan ma dellul ca gannaaw wala ma demal dama jàpp yow moomu yaay baadoolo ndax nit ki dana am diggante yoo xam ne du bëgg ko ubbi néegam dugg suñu borom wattu loo nanu lool laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum la'allakum fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha hatta yuzana lakum boo fekkul kenn ca néeg ba it bala ngay dugg naka moom néega wala ña sës ci moom ne la duggal wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan xayra maskuratin fiha mata'un lakum néeg bi nag boo amee loo fi denc te kenn dëkku fa aayul nga dugg see bu fekkente ne nag yow néeg bi moomuloo ko sa mbokk moomu ko sa mbokk kat buñ ko dee wax ñi la gën a jege tax boo duggee ñu ne la bismillahi duggal wala entrée ba nga dugg na nga gàttal sa bët bul xool fu nekk mën nga faa gis lu nit ki bëggul woon bëgg ko nga gis ko wala tujil fi bayti gayrika al basar hatta xawfa ibtilaa'i awratin fihi sutir wala fihi satar moom borom néeg bi loolu lépp bëgg nit ki maandu bañ a lor jullit ndax bët dañ koy bindal bàkkaar ci li mu xool te day def tâche ci xol nit ki di ko fàttaliku mën na koo lor ci jëfe ko qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum ma yasnun wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna ila akhirih yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet te ñu wattandiku seen pay bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul mu dugg ci sa xol nga toppatoo ko fexe koo wut ba jëfe ko yaghuddu min absarihim bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru yàlla wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët ñu wattu seen bopp waaye seen rafetaay seen taar seen maanaam seen toilette seen yére bu ñu ko wan ku dul seen borom kër mbir mu doy waar nga foofu suñu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër du ñu sol lu rafet du ñu toilette duñ defe bu ñuy génn nag xam ne mbedd may leen di xool dañuy ragal a génn ñu naan waaye ak a salte waaye kii de moom nii la mela waaye xanaa mbubb mi meen Louga la mbubb mi nga xam ne bis bu ne moom rek lay sol waaw soxna si balay génn xam ngeen ne góor ñoom duñu takk or bi ngir bëgg a génn yenn toilette yi du leen ci fekk duñ ci xeesalante duñ ne mbubb sàngam de moo xew ñu lépp dajale seen kii jënde ko ñeent fukki junni sol ko ñaari yoon ñu ne xewi na ñu sànni ko fële wut leneen lu gis ko ngeen jéggal ma wala diina zina